أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وعلى خير قديمه عبد الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولتنور قلبي بفتح ولاشرح ربي صدري بفيض ماء معين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ginnaaw bañ leen nuyoo ziyaar leen ñi ngi del siwaat ci sun beneen bind ci téere bi di ashalul masalik ginnaaw bi nga xamee ni génn na ci yi nga xam ne wares na koo gëm mooy melakaanu sun boroom ak ñu waree gëm yonent yi ak bis penc ak mboolem lu ma làmboo ak dogalub yàlla ak ya ci aju tey jii nag ma war a ñëw ci yi nga xam ne mooy màndargay bis penc nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jàngale ci ay xadiisam di wax ne balaa bis penc taxaw da ngeen gis mbir yi waaye fu ngeen ko gisee na ngeen xam ne yowmal qiyaam soreetut yooyu nag lay wax ni wa minhu ashraatu jamici saa ka shamsi wal mahdi wa kal jasaasa ka shamsi wal mahdi wa kal jasaasa am na it ba tey wa minhu ashraatu jamici saati ka shamsi wal mahdi wa kal jasaasati da ko boole ci wérëgam ni wa minhu bokk na ci ashraatu jamici saa màndargay mboolem bis penc mboolem màndarga ya yonent bi tuddoon ne bi ngeen ko gisee na ngeen xam ne saa soreetut bokk na ci ñu war a gëm ka samsi nekk jant bi nga xam ne dafay fenkee sow jëm penku bil aks ak na mu bindoo woon wal mahdi yi ak mahdi mi nga xam day ñëw itam li jiitu Isa wakal jasaasa ak naka rajo waa kon ba mooy li ñu tuddee espion mooy koo xam dafay ñëw di gëstu ay xibaar ngir di yóbbu ñu koy tuddee jasaasatul masiixi dajjaal wax dafay ñëw di ko gëstul ay xibaar ñu wax ne ak daaba la xëy na danañ ci ñëw ci ak yaatal bu dee samsu bu dee lu jëm ci wàllu jant bi boroom xam-xam yi dañuy wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni ak guddi dana ñëw ci yéen goo xam ne guddaay ba dana tollu ñetti guddi ci seen guddi yi ngeen xam guddi la goo xam ne ñi nga xam dañuy faral di jóg guddi nee na waaye da cee taxaw lu yàgg naafila lam war a naafila dal di nelawaat demaat ba jugaat ci guddi gi mën a jàng la nga xam moom la baaxoo naafila tëddaat jugaat ci guddi gi nga xam ne ñetti yoon dana ko def diggante bi nga xamee ni ñu ngi ci anam googu rek nit ñi dal di songante ñenn ñu commencé di dem ci ñenn ñi naa lii mooy lam maanaam li xew musuñ koo gis ñëpp dal di fax jëm ci jàkka yi amatul lu may dal ba guddi gay jeex jant bee jékki-jékki rek ni tëll la dal di feeñe sow bil aks nga xam ne jant bi penku la daa bàyyi ko la daa fenkee waaye nee na ci wii yoon wi nag ci wii yoon ka tatlu min al maghrib bu fenkee sow wuti penku nag di dem ba diggu asamaan si ba nga xam ne xaajal na ay côté zawal yu neen ci lay delluwaat nag ca fam baaxoo fenke mooy dal di delluwaat penku neen loolu mooy li sunu borom di wax ni yawma yaati ba'du ayaati rabbika la yanfa'u nafsan imaanuha lam takun amadat min qablu aw kasabat fi imaaniha xayra noonu la ko borom tanbihul xaafiliina indee ci li nga xam ne al imaamu Samarxandi indi na ko naka noonu mahdi itam nga xam ne bari nañu koy woote ci jamono ji ñu toll ñu wax ni moom itam afa Isa alayhi salaam lay ñëw waaye nag am na mandarga yu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxewoon yoo xam ne du n'importe qui moo koy woote képp koo xam ne gis nañ melokaan ya daje ci moom ci jamono ba nga xam ne yaakaar nañ ne mën naa nekk ak ñëwam boobaa nit ñi danañ ko xam incha allah wakal jasaasa ak naka daa bëgg nga xam ni ab rajo waa kon la rajo la ko wolof di wax mooy koo xam dafay gëstu ay xibaar ay wax ne masiixu dajjaal balaa ñëw dafay am daa bëggoo xam ne mooy ñëw ci àddina di ko làmbatul ay xibaar bu dee jasaasa googu nag moom itam bari na lum ñëw ci xadis yi rawatina xadis Tamiimu Daari mi nga xam ne wax na ci lu yaatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dajale na saxaaba ya di leen xabaar ay mbiram kon boo ko defee dafay mel ne masiixu dajjaal kooku ab espion la boo xam ne mooy ñëw di ko xabaar mbiri nit ñi bu ko defee yii nag dafay mel ne ay mandarga yoo xam dafay war ne bis penc yoo xam ne benn xadis tënk na ko xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ñëw na ci
saxiixu muslim ci numéro 2901 mu wax ne xan xuzayfata bni asir alxafaari qaala ittala'a nabiyu sallallahu alayhi wa sallam alayna wa nahnu natadaakar fa qaala ma tadaakaruun qaaluu nadkuru saa'a qaala innaha lan taquuma xatta tarawna qablaha 10 aayaat fa dakara adduqaana wa dajjaal wa dabbata wa tulaa shamsi min maghribiha wa nuzuula Iisaa bni Maryam sallallahu alayhi wa sallam wa yaajuuj wa maajuuj wa salaasata qusuufin qasfun bil mashriq wa qasfun bil maghrib wa qasfun bi jasiiratil arab wa aaxiru daalika naarun taxruju min al yaman tatrudu naasa ilaa mahsharihim. Yonent bi alayhi salaam dañuy tëll ci saxaaba yi fekk ñuy fàttalante ak di tuddalante lu jëm ci bis penc mu ne lu ngeen di waxtaane ñu ne ko dañuy waxtaan di tudd saa mu ne du taxaw di lu dul da ngeen gis fukki kéemtaan wala fukki tegtal ci la tudd saxaar suma tudd ak masiixu dajjaal ak daaba googu yi moom lañ tuddee addaaba al jassaasa naka noonu itam fenkuk jant bi ci sow niñ ko doon waxee léegi ak wàccu ko Iisaa ibnu Maryam ak yaajuuj ak maajuuj ak ñetti xasfe yi nga xam ne mooy am te mooy suuf si du moddu nit ñi anam goo xam da koy amee ci sow amee ko ci penku amee ko ci jasiratul arab itam muy déndub arab yi naan la mujj ci loolu nag sawara la boo xam dana génn yaman di dàq nit ñi jëme ci pangawukaay ba fan leen ni regroupé loolu itam dana ko indi léegi kon yooyu bokk na ci yi nga xam ni nee na ci màndargay bis penc la bu dee jasaasu googu nag leen ci wax daa bari lool moo tax ñu tënk bañ a guddal rek waaye am nañu wax ne mooy daa bëgg suñu borom di tudd ci alquran naa wa isa waqaa alqawlu alayhim axrajna lahum dabbatan min al ardi tukallimuhum loolu tax am nañu wax ni ad-dabbatu insaanun mutakallim nit koy wax la koo xam dafay waxtaan ak dafay dàggiwanteeg ñi nga xam ne ñooy ñooñ biddaa ak ñooñ kéefër bu ko defee di dàggiwanteeg ñoom ngir amulay ci seen kaw am na it ñoo xam dañuy wax ne bu ñëwee dafay màndargaal ab jullit ak ab yéefar képp koo xam dafa gëm yàlla dana am lu muy rëdd ci jëba loo xam dafay leer boo ko defee muy wane ne màndargam gëm yàlla la boo fekkee ab yéefar la itam da koy màndargaal ci bakkanam muy lëndëm muy wane ni màndarga kéefaram la ci borom xam-xam yi wax bari na waaye mënees na cee yamandi foofu ginnaaw taxu ñoo jóg mu teg ci waxal xiba bi taw bi amman asima wa rafi lil qur'ani wal ilmi kama yansilu isa yaqtulu dajjala wa fatxi yajuuja wa qasfin waala waxal xiba bi taw bi ak tëj buntub tuub balaa bis penc ci ñëw buntub tuub dañu koy tëj nga xam ne ku tuubatoon ba ci waxtu wa waxat faatal awaan amman walif ka nga xam ne asima bàkkaaru na moo tax tuub ñu naa la boo koy def danga koy def fawran amul wàcc danga koy def doona taraaqi wa rafi ak yëkkati alquran ñeel alquran wala ilma ak xam-xam dana dem ba alquran dañ ko fiy jële naka noonu xam-xam itam daf fiy jóge xam-xam sunu borom daf koy yëkkati waaye ci gan anam nag moom itam borom xam-xam yi wax nañ ci lu bari am na ñu ne alquran dañ koy yëkkati ci téere yi nga xam da ngay jékki-jékki kaamil yi da ngay yër doo ci gis dara gis kay du weex tàll am na ñu ne seeni ñooñ ñooy faatu ñooñ alquran ak ñooñ xam-xam ñooy dem ba faatu ñooy jóge ci kaw suuf mooy li yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne inna allaha la yarfa'u al ilma intizaa yàlla du yëkkati xam-xam ci nocc ki ci dënni ñi mu nekkoon walakin yarfa'uhu bi mawti ahlihi hatta yaxtalifa ar-rajulaani fi l-fariidati falaa yajidaani man yafsilu baynahuma waaye neen daf koy yëkkati ci faatu ñi nga xam ni ñoo amee xam-xam ba amee alquran ja ba ñaari waaye danañu wute ci xam-xamu miiraas ci am masala neen duñ am sax koo xam ne moo leen di àtte moo leen mën a teqale kon alquran xam-xam suñu borom daf koy yëkkati ci suuf buñ demee balaa bis penc ñëw kama yansilu ne kay muy wàccee tey dafay tasbih di wane ne moog yooyu ñoo bokk kama yansilu kam ni muy wàccee isa yaqtulu di rey ad dajjal masiixu dajjal waaye la joo xam ni dafay ñëw moom itam di yàq lool wax nañ ni ñeen fukki fan rek la fiy am waaye bis fukki fan yu njëkk yi day mel ni at yi ci topp mel ni weer yi ci topp mel ni ajjuma yi ci topp nag doog a mel ni desiiti bis yi nga xam ne moom la ñu xam di yàq lu bari loo xam dañu wax ni benn bët lay amee jëba itam dañ ciy bind ab kaafir mu leer nañ ñi nga xam ne bépp jullit da koy mën a jàng doonte ko mënta leer la sax nga xam ni jëba kaafir lañ ci bind bu ko defee nag moom masiixu dajjal moom sayyidina isa alayhi salaam moom mooy wàcc ray ko wàcc sayyidina isa itam yonente bi alayhi salaatu salaam am na xadis yoo xam ne ñëw na ci isa alayhi salaam
am na ci boo xam ne day wax ne bi wàcce dafay wàcce ci laafi ñaari malaayika yoo xam ne ñoom ñoo koy accompagner ala ajnihati malakayni ala al manarati al bayda sharqa dimashq bu ko defee ci penku dimashq ci jàkka ja soorol bu weex ba wax na ne fa lay génne kon Isa alayhi salaam de del siwaat jamono amul fenn fu ñu waxee ne faatu na wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum ak bal rafa'ahu llahu ilayhi kon yàlla daf koy yëkkati moo tax daf koy wàcce waat kamba yensi li nekk muy wàccee rek Isa yaqtulu di rey ak dajjaal wa fatxi yaajuuj ak ubbig yaajuuj ak maajuuj te li ubbiwaat mooy sadd boobu yi nga xam ni sol xarnay ni defoon na ko ci wërëm boobu mu doon def ba àgg ca barab boo xam dañ ne ko yaa xeetu yaajuuj ak maajuuj de aw xeet lañ woo xam dañ fay nekk di yàq rek seen yàq metti lool nga xam ne yufsiduuna al xarsa wa nasl ci kàttandug yàlla nag mu def ay pexe yoo xam daal ci la leen sakkee ci la fatt fañ nekk ba mënuñoo génn ñu wax na ba demee ba mu jug jamono nag ba mu soob yàlla ñoo ñi dañuy génn maanaam sadd boobu day dañ bu ko defee ñu dal di dikk ci soo bën ñëwee nag yàq gu bari bari la ñuy yàq yaajuuj ak maajuuj am na ñoo xam dañuy wax ne bokkoon ci mbindeef yi waaye am na ñu bari ci borom xam-xam yi ñu saxal ni maanaam ci njabootug aadama lañu bokk aadama alayhi salaam doomi nooxin jooju ñuy wax yaafis nga xam ne moo jur al atrak ñu askanoo turk wax na ni ci njabootug ñooñu la bokk waaye ay xeet lañ ñu tuddee yaajuuj ak maajuuj bu ko defee ñoom itam dañuy ubbi sadd boobu ñu nekkoon ñu dal di ñëw bu demee balaa jamono jeex loolu dana am waxas fen akuk modd ne xasfal ard mooy modduk suuf si nga xam ne ñi ci nekkoon suuf si day mel lu jekki-jekki xóot ak ñoom ñuy dugg ci biir kon fa xasafna bihi wa bidaarihi al ard wax danga alayhi salaatu wasalaam daa waxoon dana xew ci ñetti barab dana xew ci mashriq dana xew ci maghrib dana xew itam naka doon ci jasiratul arab waala goog topp na bala neexee nga ne waala toftaloo na maanaam yii yëpp ni ñuy ñëwee dañuy toftaloo lu ca am ba jàll rek li ci des dal di ñëw mi ngi bàyyi ko ci almuwaalaat bi firi ak toftale wala méngale wa fatxi yaajuuj ak ubbig yaajuuj ak maajuuj wa xasfin ak modduk suuf sa waala goog topp na ma teg ci naarin tasuuqu naasa ardal xasri wa fitnatil maxya wa dammil xabri naarun tasuuqu naasa ila ardil maxshar junjoon nañ ko léegi ci xadis boobu ñu jàngoon li tax nag mu def naarin dafay maatuuf boo xam ne dañoo xasaf aatif ba ndax lu ñu xam la ndax am na yum doon tudd nga xam ne yëpp rek ndax dafa wax ka shamsi wal mahdi wa kal jasaas nga xam ne yëpp da ko aataf ci asamsi boobu nga xam daf ko jar ci kaafu tashbih gi ci des yëpp nag da ko ci aataf ba agsi ci naarin nag xëy na daroorut si'ri tax bu indee waaw gi bayu di mën naa ëpp bës na bi tax ma dal def naarin rek waaye nag lu ñu xam la kon aatif muy xarafu nga xam ne moo ko aataf dañu ko xasaf waaye muy ak sawara soo xam ne te soo ko day màng day jiital annaasa nit ñi ardal maxshari foofu itam li ñuy tuddee nasxul xaafid moo fi am ndax ilaa moo fi nekkoon baatu asawko moom ilaa lay jalgatee waaye nag ba daa def arda dal dindi ilaa gi sawara soo xam day màng nit ñi jiital leen ardal maxshari jëme leen ci suufu pang ma alxasru mooy regroupement dajale nit ñi bu ko defee maxshar nag mooy fan leen di dajale loolu ba tey am na xadis boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ciy wax ni am na sawara soo xam day jógee bërëb ba gën a xóot ci fu ñuy wax adan nag yaman la nekk ko defee day mel lu tasaaroo ci àdduna bi jiital nit ñëpp nag jëme leen fa nga xam ni fa lañu war a dekkee ndax wax nañu bu demee ba foofu dañuy faatu ñu bari ci borom xam-xam yi dañuy wax nag mooy Shaam fu mu leen jëmee ñu bari ci mufassiroon yeeg muhaddisoon yi noonu lañuy wax loolu lañu wax ne suuf su weex tàll la soo xam ne suuf su bees tàq lay doon bu ko defee ñoom ñëpp buñ regroupement dajaloo foofu nag yenn fa la ñuy faatoo nga xam ne ëllëg bu ñuy dekk foofu la ñuy dekkee ndax mahshar dana firi itam barabu dekki wukaay donte wuutee nañ ci dafa am ñu wax ne sawara soosu ci bis penc lay amee am na ñu ne ginnaaw ci alaamaatu saa la ñuy wax te yonente bi alayhi salaam tudd na kon loolu ci àddina lay am maanaam luy jiitu taxaw gu bis penc lay doon wa fitnatil maxya ak fitna ak dund ga dañuy wax ne luy fitnaal nit ci ak dund mooy luy dox digganteem ak mën a fàttali ko yàlla wala mën koo tudd moo tax am na ñu koy tuddee al kufru te mooy ak wedd yàlla mooy lépp loo xam dana dox nit ki
digganteem ak topp yàlla ak mën a dëgmal itam jëm ci yàlla man koo jaamu subhanahu wa taala. moo tax nasalullah taala assalaamata wal aafiya. wa dammil xabri ak tancug bàmmeel itam naka noonu daa bokk ci nga xam ni waris na koo gëm moom itam mooy bi nit ki faatoo bañ dugal ko ci bàmmeel wax nañ dana ko tanc goo xam ni dana dem ba mel ni ak wëñ ci ak siwaay, ndax ci ñeenti barab yépp la koy tancee, rawatina bu dee ab yéefar. waaye nag am na ci boroom xam-xam yi ñoo wax ne wa amma dammuhu lil mu'mini fa ka dammil walidati shafuqati li waladiha. waaye ni muy tàppee ab jullit bu dee jullit sax duñu wax tàpp, duñu wax maam daf koy tànc, waaye nee nañ daf koy tàpp comme ni nga xamee ne way jur wu jigéen noonu lay fobee doomam, maanaam ni mu koy tafee ci boppam. wax na noonu lay kii ab jullit, waaye du ko du ko tànc gu metti. donte moom it ay woote am na ci nag, dañuy wax ni tànc bàmmeel moom jullit ak yéefar bàccee moom kenn du ci mucc. yàlla ci yàlla musal. bu ko defee kon mën nañoo taxawandi foofu ci bindub tay bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.